mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen ñaanal jàmm. noo ngi fas yéene dikk ci nettali leen histoire bu am solo, histoire bu am njariñ doxoon ci diggante Abdou Kalpe bi ak buur bi. moom Abdou Kalpe bi nekk na ci àll bi lu tollook ay ati at, ndax nekkoon na ku am waxambaane bu am kàttan ba taxoon deflu woon métier lenn lu dul di Abdou Kalpe. Abdou Kalpe nag bu ñu ko waxee mooy di agressé, toog ci àll bi képp ku romb rek bu yoree alal nga nangu ko, bu yorul alal nga dund ko mu dem. waxambaane bi nag ci loolu la nekk ay ati at. dëkk bi nag am na buur bu bees bu fa ñëw. buur bi nag nekk buur bu ragal yàlla, nekk buur boo xamante ni fas na yéene dimbali. dafa daal di woolu Abdou Kalpe bi rek muy waxamaane bi nga xamante ni moo toll dëkk bi digg dooleem, ne ko nag dëkk bi léegi man maa fi buur, li ma bëgg nag day mën a nekk nga ànd ci ak man, mbaa sax ñu xool naka la ñuy def. kaaraangil dëkk bi man maa ko yore, ba tax ma lay alerter di la wax ni lii ngay def na dakk. te sax nag am naa fi poste bu baax ci yow boo xam ne war nga ko war a mën a yore. def naa la sama adjoint, nga doon sama conseil. waxambaane bi rek bi mu déggee loolu mu ne kon naa bàyyi rek te xam ne moo fi sës. ndax bu ñu fàtte nag waxambaane bi jikkoy kàccoor ju ne def na ko ci diir bi nga xamante ne daan na ko nekk di Abdou Kalpe. xeeti jëfi saay-saay yu ne rek def na ko nit ñi, comme que gis na lu ko gën a noble. léegi nag naa bàyyi li nga xamante ni maa ngi ko daan def ko toppi buur bi. buur bi nag lam ci jublu woon moom ak suñu borom rek a tax, maanaam bëgg naa jàppale ndaw li, bëgg naa it aar dëkk bi. ci noonu nag moom Abdou Kalpe bi tàmbale na di liggéey ak buur bi ba lépp lu ko war rek mu di ko def ak buur bi, te bàyyi fas yéene tuub la nga xamante ni weesu woon na ko. nekk nañu ay at yu yàgg lool ba mbir mi nga xamante ne waxambaane bi daan na ko def sax ñu ci bari ci dëkk bi fàtte nañ ko, jàppal ko jëfi teyam, maanaam tey moom yaaram la. dafa am nag bis boo xamante ni mel na ni moom la ko yàlla doon xaar moom waxambaane bi. dafa am bis buur bi ne tey kat picc laa bëgg a reeree. bi mu waxee loolu nag rëbbkat yi daal di dugg ci àll bi, rëbb ay picc yu baax, ay picc yu duuf lool, dikk indil ko soxna yi buur bi, ñu defaral ko ñu war koo reere. mu mel ne kimtaan dafa far feeñ foofu ci jataay bi nga xamante ni moom lañ doon reere. ndaxte buñ delloo ay at ci ginnaaw, moom Abdou Kalpe bi amoon na benn waay bu mu jàppoon, jàpp ko dóor ko bi muy bëgg a dee, nangu mboolem alal yi nga xamante ni amoon na ko, muy dem mu tourné ko, futti ko ba solatul dara, daal di koy yeew ci garab gi. nee na waxambaane bi ci noonu seytaane da ko jàpp lool. bi mu ko takkee ci kaw garab gi nag di wuti lu mu fexe ba faat ko. ci noonu moom mi nga xamante ni da daan tukki
te addu kalpe bi jàpp ko am benn picc bu ko romb mu ne ko yow picc bi maa ngi lay seedaloo ci yàlla ni kii kat defuma ko dara te mu ngi may tooñ maa ngi lay seedaloo ci yàlla ni kii de defuma ko dara te mu ngi ni bëgg maa rey niki noonu rek waxamaane bi daal ne ko yow waxoo dara seedaloo dara lu dul ab picc yow yaa ñàkk fayda rek daal di reetaanu kàccoor ndeke nag picc moomu nga xamante ni moom la waaja doon seede loolu sunu borom picc moomu la ñu rëbb tey war koo reere ginnaaw bi nga xamante ni teg nañu bool yi ba war a reer bi ñu sukkee rek moom waxamaane bi picc bi dafa wax ak moom ne ko yaa ngi fàttaliku ba ngay rey diw sàngam man de la jàppoon seede te tey teew naa ngir seede te tey teew naa ngir lam ma jàppoon seede moom waxamaane bi daa jékki-jékki rek reetaan gu foor muy reetaanu kàccoor gi nga xamante ne am woon na ko bi picc mi wax ak moom nag taxul buur bi dégg ko waaye bi nga xamante ne waxamaane bi reetaan na ci la buur bi ne li fi xamadi yi mooy lan ak naka ngay toogee buur di reetaan bay xàqataay lii daal bokkul ci yar bokkul ci ay teggin ci saa si rek la ko daal di wax ne ko picc mii ñu fas yéene reere dafa wax ak man daal di koy nettali histoire bi ni mu demee mu ne ko kon yow mas nga rey nit mu ne ko kay rey naa nit waaye benn yoon la te boobu noonu loolu ci noonu nag buur bi dafa daal di ne tekk ba mu yàgg mu ne ko nag faaw rek ñu jëfandikoo àtte bi yàlla ci sa kaw ndax borom bu màgg bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci alquranul karim ne wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal ayna bil-ayni wal anfa bil-anfi wal uzna bil-uzni was sinna bis-sinni wal juruha qisaas faat bakkan rek koy fay waaye nag toj bët a koy fay tojub nopp it tojub nopp rek a koy fay loolu xel te xam ne borom bi subhanahu wa taala même bu ñu la àttewul fii ëllëg yawmal xiyaam dana la àtte ci àtte bu dëgg wax nañu ni it am na ñetti àtte àdduna dana àtte xaadi yi dana àtte waaye itam am na àtte bu gën a mag muy àtte suñu borom subhanahu wa taala jàpp nañ ne lii nga xamante nett nañ fa mën nga ci jànge lu bari bul xeeb mukk seede te itam na nga fexe bu fonk seede képp ku la seede nga matale ko moom picc ma de matale na seede ba nga xamante ni moom lañ ko seede ñu ngi leen di jaajëfal ba ëllëg incha allah ci suñu yeneen yi tomb jërë ngeen jëf